Cheikh Ahmad Tidiane nee na radiyallahu anhu toog na ay taalibeem toog diw sàngam ma gis la ko yàlla dencal ca àllaaxira te nekkul nit ku mel nenn lu dul nit ñi daj àdduna ay diw li la yàlla def xanaa dooma ci may maanaam di xamal nit ñi nekk na lu rëy la ko suñu borom dencal suñu borom kumpaam yi jàmm mënu koo xam li gën a rafet te gën a jub mooy maandu suñu borom tabaraka wa taala ci jagle li ma waxoon ne li arab yi wax yulujul nahaara yujadu fi nahri maa laa yujadu fil bahri da nga fekk ci dex loo xam ne doo ko fekk ci géej géej sax moo gën a rëy waaye dex am na lu géej amul ngir mu ci nekk borom ba mu koy tëral néewul na ci kenn tënku ndax néewul ni man doo nga am dëgg yéen ñëpp xëy na kenn ku nekk am na dëgg waaye discipline ñu indi ko ci diine ji nga xam ne waa réew mi mépp dañoo tënku ci ngir imam Malik imam Malik Sidi El Hadj Malik nafaana Allahu bi ulumihi nekkoon na ku bari xam-xam ba day waar demoon na ba gëstu gis xabdu ak sëbl gis na xabdu lu dëggu la waaye gannaaw réew mépp ñu ngi ci sëblu bu ay teggin wuuteeg ñoom te lenn lu ci nekk dëgg la discipline ngo nga gis ne kon mag ñi dañoo àggoon foo xam ne ci gëstu xam-xam ak dalalu ak yër jox seen dund gépp xam-xam tax nañu xam-xam bu leer bu wér bu dëgg boo xam ne ku ca topp doo jur mukk engagement bi nga xam ne militaire bi nga xam ne léppam nguur gee ko amee mu joxe léppam mooy tariqa li mu firndee moom dama waxoon ne adduna bépp hôpital la mbindeef yépp ay malaat lañu malaat bi du malaatu yaram waaye malaatu ruux la yonent yi ñëw di leen faj yonent yi bi ñu fi jógee am na ñu leen doon ci zahir am ñu leen doon ci baatin ñi leen doon ci zahir ñooy ulama yi nga xam ne ñoo jàng sharia ba xam ko di ko leeralal nit ñi ñooñu rek dañoo wax ne daa ji ñuy binde téere yi ñuy jàngalee lislaam daajam moom la ñuy peese yomal xiyaam ak rangooñi aji ragal yàlla ji ragal yàlla dëgg ba guddi mënula nelaw muy julli di jooy rangooñ yi tuuru moom ak soxnaam fas yéenee dee ci yoonu yàlla dem di jihaar ba ñu rey ko deretam jooju ak rangooñi aji ragal yàlla jooju ci guddi ak daaxi aalim boobu la ñuy peese yomal xiyaam bu ci gën a diis kon na aalim bi nga xam ne mooy xamle yoonu yàlla rek te maandu ndax aalim bi benn li muy wax mu di ko jëfe muy dëgg ci moom wala mu bañ koo jëfe bu fekkoon ne li muy wax daf koy digal nit ñi rek ñu di ko def te moom du ko jëfe aji perte ngoog Maodo Malick nee na araaka siraajan yaxraqu dahra nafsahu ngay làmp buy lakk boppam ngir di leeralal ñeneen mel ne sondeel bu ñu taal muy tàkk bay jeex di leeralal ñeneen te moom daf koy lor mooy aalim bi nga xam ne day wax te li muy wax du ko jëfe bi nga xam ne nag day li muy wax ak li mu xam daf koy jëfe moom moo am daraja jooju nga xam ne gindi gi muy gindi bindee fii ci bindam moom la ñuy peesee ka jaay bakkanam deretam ànd ak yonent sallallahu alayhi wasallam wala njiit loo xam ne sharia jiital na ko ak ki nga xam ne moo doon jooy guddi rangooñam yooyu. génne tudd naa fi ñu bari waaw tudd naa fi nit yàlla ñu bari gis nga man képp ku suñu borom yëkkati yéene naa la lam la defal te buñ ne ma woon ne yokk mu aju sama coobare mën nga ko te kenn ku ci nekk lu ma la xamal ci lu baax danaa ko wax ah am naa fu ma féete waaye nag yàlla ci boppam laa bëgg yàlla nag kon ku mu bëgg rek war naa ko bëgg képp ku bëgg yàlla képp koo yaakaar ne yàlla bëgg na ko rek bëgg ko loolu mooy dëgg te jullit ñëpp nga yéene leen jàmm yéene leen yiw bul fexeel kenn pexe moo xam ne day yàq ah kan ci